Otaja, Omaya, Omahe, Def Khalafi, Jani de Kendo. Sala li djine, wala li djine. Midi si djine Moussa, midi si djine Maimouna, midi si djine Sangal Kam. Ofir taku si wana kan kofir til hore mom. Suma wayak sa djane de. Suba soye wo, dinga romba sa djane ba sa djane romba. Otaja, sa xalabaangi ni dama bëgg a wér faju sema taxa dikk fii tey te lépp loo ma laaj ma fayla ko ci taxawaay président mi xam na sama wax du ma nitu caaxaan te suma kono rek démb teesu ko ñëw wax na dëgg ndax da ngay sama nit momit muy sama nit moo taxoon ma ndi ko fi ndax nga dimbali ko ngir yàlla ko bala ma ñaatu Dioum Dioum o bala ma ñaatu Salaam Mohamed wala Mohamed ah suma way ya ma xamul way sa waji xamna awuma kuma mas fi dedet dina la jox boutel bi dang koy sango sa kanam toy say nop yep toy soy dem ci soxna si dina la jox ndombo gi ci sa pereg ndey jor nga koy def ndombo gi nak ci sa ndig nga koy tak o bala ma ñatu Dioum gis nga kii déglul bu baax li ma lay wax bu guddee ba ngay seeti soxna si dang koy ŋànk nga raaw raam laa la wax Dioum o bala ma ñatu waay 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 Was de saltéré. Tiens, ma fille, bois. Ap man mana Evian. C'est que c'est ma boisson préférée. J'en bois au moins 2 litres par jour. Rien de grave à la maison. J'aimerais. C'est ta mère qui t'envoie? Dérèle, papa. Je ne sais pas si je suis là. Je ne sais pas si je suis là. Je ne sais pas si je suis là. Qu'est-ce que tu cherches à comprendre et qu'est-ce que tu n'as pas compris?
papa man fan yeb dama yegne sama xolam neexul dal ma taxone ma ñew set ci hotel est-elle malade dede februl februl bu ko teureul waye papa nga balma bu gëna nga fatal ko ne sama ay moy sa aw je le sais ma fille je vais y passer tu le lui diras dama ko wax ndax même fi ñew yeguma won au fait Rama pourquoi quand je te parle en français tu me réponds en wolof Rama. Et toi, ma fille, tu n'as besoin de rien? Papa, je ne sais pas si tu as besoin de rien. Chef, maître, savez-vous conduire une voiture Mercedes? Non, maître. Et vous? Non. Et vous? Non. Qu'est-ce qui se passe ici? Il y a un chef. Père a des invités. On nous a prévenu qu'il y a une rébellion ici. Voyez-vous-même, monsieur, c'est moi qui reçois. Ces gens-là sont indésirables dans ce secteur. Mais nous respectons la propriété privée. Dégg ngeen ko dé. Légui nak da ngeen di génn. Légui da ngeen di génn ci biti. Ta do len tufli ci kaw kenn waxatuma lak di xartandou. Mbat ma wat alkati leg genn len ci biti ay tia mat soxna adja sa xam xam newna lol ci mbirum aduna xamul ñi ci kasso ba sen dunda gën dundu baykat yi te muy deug gën dundu napkat yi gën dundu liggey kat yi te gis nga ñom ñe dekkal nañ len dundal len fat len te duñu fay lempo alladi waxal futteeku ni dum ci digu mbolo mi la wax aywa ñaka dal ko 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 ko